Sénégal, nous avons fait le choix d'investir massivement dans une éducation inclusive et de qualité. Et cela passe, entre autres, par l'affectation de beaucoup de ressources de nos budgets et des partenaires. Cela passe par l'accès à tous à une éducation de qualité, en particulier pour les jeunes filles et les communautés rurales, afin de briser les cycles de pauvreté. Cela passe par le renforcement de l'éducation, de l'introduction des technologies, du numérique dans le système d'éducation, formation à tous les niveaux. Cela passe par le renforcement de la formation technique et professionnelle adaptée aux besoins du marché pour connecter nos jeunes au monde du travail. Mais il ne suffit pas de former, il faut aussi créer des opportunités d'emploi et des écosystèmes favorables. La jeunesse est le moteur de la transformation économique. Nos jeunes regorgent de créativité et d'ambition. C'est à nous, décideurs, de leur offrir les conditions nécessaires pour innover et entreprendre. C'est ce que nous faisons au Sénégal, où l'investissement dans le capital humain de qualité et l'équité sociale sont au cœur du nouvel agenda de transformation de notre système et du pays à l'horizon 2050. Nos programmes visant à favoriser l'employabilité sont déjà en cours d'exécution et plusieurs autres phases d'initiation. Il s'agit notamment de l'accompagnement des startups dans le secteur clé de l'économie numérique et de l'économie verte, des partenariats publics-privés pour encourager les entreprises à recruter et à former les jeunes, des projets structurants comme les pôles industriels, les hubs d'innovation qui génèrent des emplois à forte valeur ajoutée. Nous ne devons toutefois pas sous-estimer les défis, car l'écart entre les compétences enseignées et les besoins du marché reste important. La question de la transition démographique exige aussi des solutions rapides et durables. Cela demande des mesures telles que des politiques continentales harmonisées pour favoriser la mobilité des talents et des opportunités. Cela demande une collaboration renforcée avec nos partenaires internationaux pour mobiliser davantage de ressources et d'expertise. Le développement des infrastructures éducatives et numériques pour réduire la fracture entre les zones urbaines et les zones rurales. Excellences, Mesdames et Messieurs, le succès de notre continent repose sur notre capacité à offrir à nos jeunes les moyens de réaliser leurs rêves. Unissons donc nos forces en vue de bâtir une économie africaine capable de retenir nos talents. voilà mi ngi noonu mooy président Diomaye nga xam ni gàccal na mboolem ñi doon wax ni ay bis bu nekkee président ba président yu bari taxaw bu ñëwee lan lay wax fekk boobu yi yàlla am na lu muy def ci kii war a jiiteem réew waaye day fekk nag nit ki nekk ku jàng am culture générale tax na daal ndaje mu teew ak foo xam ni pays africains yi teew nañ fa dana yëkkati discours buy xartal kilifa yi pour ñu bàyyi xel jeunesse bi ak liggéey bi ak société yi nga xam ne itamit war nañoo rawatina di gën a investir ci réew yi ngir jeunes yi man di liggéey tax na daal mu ni nañu bàyyi xel jeunes yi nga xam ni itam ñu ngi nekk ci seen réew yi pour ci wàllu liggéey ak formation yeeg yeneen yu ni mel. waa am na solo sax bu Afrique moom discours yi lañu war a amee ba pare dox jëm ca. dox jëm ci. waaw def seen kimtulaay kartan ba seen doomi réew am liggéey. ba pare it am salaire yu baax yoo xamante ni danañ sa mën a faj seeni aajo bu duutuñu soxla bitim réew. ndax chaque jour man la bitim réew suñ doomi réew ya fay dem amul kenn ku fay dem di noos yi bëriwu si. déedéet. koo gis mu tukki am fa ñaari at ñetti at ñeenti at. liggéeyee ko fa yóbbu. te liggéey ba mu fay def yi war naa mën a am ci réew mi kon nag suñ président yi ñoo liggéeyut. njiiti Afrique yi. bu ñu liggéeyee ñi nga xamante ni ña ngay dem fee danañ fi mën a toog. ndax da ngay gis sax koo xamante ni mi ngi nekk Espagne yor fa ay tool di bay doon fa di bay mbay mu yaatu. mais biñ gisee kii ñëw dañuy def seeni rapport def seen yëpp ay tracteur foofa tracteur ay 1,7 million la fay jar tracteur yi jar fii 20 millions. waaw 1,7 million 2 millions moom la fay jar ñu jël ko da ngay gis ko am procès boo xam ne day indi ay tracteur ak yëpp mën a bay mën a jël ay emploi mais day bind ñëw balaa ñëw ndax wuur boo waranteeroo ñëw mënoo am suuf. bu fekkee état bi mën na laa jox suuf mën laa jàppale dañuy dédommagé seen i tracteur
seen i nii bu ñu jël ay emploi tàmbali fee bay ay ñoom pom ak ñoom ñëpp. mën nañ ko fee bay léegi loolu nag li ñu koy may mooy njiiti réew yi ubbeeku laa si appel boo xam ne bitim réew la ni yéen waa bitim réew ku si am ay projet bindal nga ñëw. boo ñëwee xam-xam yi ñëw daal. waaw borom xam-xam yi boo ñëwee nañ la nangul sa projet yooyu nga investir fii. ñu accompagner la jàppale la nga jël say emploi ñu liggéey ndax ñu bëri jóge fii dem dañuy bay foofa wala ñu dem si defar ay restaurant wala ñu def nangam di doon ay maçon ak yeneen mais bu ñu leen dimbalee fii la ñuy toog di ko fi liggéey Sénégal ñu am Sénégal bu bees vision 2050 bi mooy nañu jàppale ñi fi nekk laa si appel ñu nekk bitim réew ñu ñëw dooleel société yi ñu dooleel ñu fay liggéeyee ba ñëpp sawar ñuy xëy si heure di wàcc heure di am feet ak yëpp ñu leen di toppatoo loolu daal lu am solo la xam naa daanaka discours boobu noonu la ko waxee amatul loolu. ma yaakaar say wax ngay wax que ni loolu. waxam yi laay leeral rek ay waxam laay leeral. non man bu ma say wax pourtant nag yaa ngi wax ba gars yi naan est-ce que léegi nga ni noonu la ko président bi waxee. yow bi nga ñëwee moom. maanaam neex na quoi. ay waxi boppam la wax. yow say waxi bopp nga wax nga ni noonu. ngay dugg naa président kii dugg na ci. ñu ko neex. waaw jëmbay maag ñu war a ñëw maag yëpp ma nga ca tracteur yi macha allah. loolu kon tracteur yi foofu 1 million 500. 1 million 500 2 millions. fii 20 millions ma nga 2 millions. boobu boo continué tam na 2 millions 500 3 millions. day dox de taxawut. 1 million 500 la terminé bi nga ñëwaatee mu ne la 1 million 500 2 millions. 2 millions boo ñëwaatee mu ne la 2 millions 500 3 millions. xaaru bee la jëm. boo continué taxawut de millions ya taxawut de. kon daal minimum boo amee deux di ko bu paree gars yi envoyé la ay tracteur. daal di ne ko Assane benn ngi li nga wax xam-xam rek la. kon daal minimum boo amee deux moom di nga am. dafa bay supporter. ba ngay bërëxal de. Ndiogou alxuraan. noo gisee président nga xam ni saa yu defee discours. bokk na ci discours am yoo xam ne bu président yi dajee. bokk na ci discours am yi gën a fës ak yi ñuy gën a partagé. ak it discours boo xam dañ naan daawuñu ko dégg ñaari ci ay ndaje président ndax ay laam-laameek ay raayante daana fa am. moom nag day ñëw laal góom bi li tax Afrique mën a dem. ak it lii tax itamit ñu gën a moom suñu bopp souvent da koy wax ci discours am. waaw mu nekk.